mais booy te daa am lu ma la bëggoon expliquer. waaw man de Lamine mi jaaxal na ma jaar naa fi sarme ko ba sonn waaye moom du wax. jigéen laa même su ma ko nobee am naa kersa wax ko ko. Lamine Lamine waa Baye yow lay déglu Lamine waaye Lamine. waa Baye maa ngi jégalu de man de maa ngi absenté sax. Baye di ngay xoolee ñaaw na de desa si bokk. nga xamoon li nga def ni harcèlement la yenn xool yi métti ni booy xool nit mooy loolu de bu la yóbboo si yoon na ngay tëdd de waaye desa si bokk waaw la mu bëggoon wax sax yow. waaw booy bàyyi loolu xale bi di fi jaar rek fu la dëkk. booy tey ngaa réglé kii doomu Jóob la Jóob député xam nga ko waaye mbër yeeg waykat yeeg simbkat yeeg fecckat yeeg ñëpp fiy ñëw footballkat yeeg ñëpp fiy raa guddi gi nii seen oto ñi ay grands gars yi xam nga mooy loolu di ko ñàkkante booy bi xool la de booy bi mooy loolu ndékkim rek sa dépense at la booy bi du pour yow quoi xam nga mooy loolu cuddee xam lekkam waaw cuddee xam lekkam xamal lu la waxul booy bi du pour yow de. waaye man de bàyyi booy bi dama kaa nopp dafay romb dama koy xool rek des fois sax moom it daf may xool est-ce que ndomante wuñu sax ñu rusante waxante. bàyyi kii si catégorie bu mag bi la nekk waaw kii faa nga yor wala ñu yaakaaree la ko mais boo yorul kenn yaakaarul la réglé deuxième histoire bi ngay laal lu leer laa la tegal nii boo nga génnee saxal si booy bi. pourtant affaire yi mën na changer de mënoon na tànn ni sama change booy bi ndomba ba pare yor ñu maag yow yëpp.